Guelongal TV. ay xale lañ yoo xam ni ñu ngi liggéey bëgg ci avancement bu baax waaye nag kenn nekkul suñu ginnaaw ngir jàpp si liggéey bi waaye nag ñi ngi woo mboolem koo xam ne bëgg nga ñu jàllale la sa publicité rek wala nga bëgg ñoo sponsoriser ngir gën ñoo jàppale bu baax ndax lu baax moom lu mu gën a yaatoo rek gënal ñu waaw ñaan nañ yàlla tamit mu dem ba nekk télévision. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi kii benn soxna la boo xam ni borom këram dafa génn àdduna bàyyi ko fi mu néew doole lool waaye nag muy liggéey di jaay ay fruits di ci fayal doomam ji muy jàng doomam ji di jàng ba yàlla dogal mu génne ci université boo xam ni wàllu médecine la ñuy jàngale yàlla dogal itam mu am borom kër mu nekk ci benn hôpital di fa liggéeyee waaye hôpital bi nag dafa jege kër yaayam maanaam hôpital bi ci wetu kër yaayam la nekk waaye moom ndaw si daan na bàyyi xel lool sonn gi nga xam ni yaayam sonn na ko ci moom ba daan ko fayal muy jàng mu bëgg yaayam lool di nekk si jàmm waaye nag yenn saay ay kàddu yu ñagas dox si diggam ak yaayam léeg-léeg daal moog yaayam ñuy faral di jokkalante ay kàddu yu ñagas ngir rek ni yaayam moom daa mel ni daal ku xaw a texet dëkkandoom bu ñëw rek dal ni ko sama doom ji dafa feebar wala moom mu feebar rek mu ne ko yóbbu ko ci sama hôpitalu doom ji boo demee nee ko man maa la yebal bu mu la laaj dara bu nekkee it koo xam ni dafa am ordonnance boo xam ne mënu koo fay mu yebal ko ci ñu ko demal ci sama hôpitalu doom ji benn bis benn màgget mu jigéen daal di ñëw ci hôpital bi ànd ak doomam bu góor ndaw si daal di seetlu lool ni xale bu góor bi toppatoo yaayam di ko jox mu naan ak di ko defaraatal musóoram gi di ko téye bu baax ndaw si daal di laaj xale bu góor bi ni ko kii ndax mooy sa yaay xale bu góor bi ni ko waaw ban feebar moo ko dal xale bu góor bi ni ko moom daal feebaru xel moo ko dal ci noonee rek mère bi daal di wax doomam ji góor ji daal ni ko ndax buñ demee di nga ma jëndal banaana xale bu góor bi daal ni ko waaw yaay mère bi daal di kontaan lool bi mère bi reetaanee rek doomam ji góor ji daal di kontaan moom itam daal di bég lool moom it di reetaan ndaw si di laaj waa ji ni ko lan moo tax nga bég bay reetaan waa ji ni ko bég gii sama yaay bég bay reetaan loolu moo tax ma bég ni ko man sama yaay mbégteem rek mooy sama mbégte saa yu bégee rek man damay bég médecin bi di wax waa ji ba tey ni ko sa yaay ji lii ko dal nii kañ la ko dal waa ji ni ko man daal depuis ba mu juddoo ba léegi daal la ko feebar bi daal ni ko moom daal ba mu ma ëmbee rek si la jëlee woon feebaru xelam bii ci la ko jëkkëram ji tamit fase woon te moo nekkoon sama baay léegi man bi ma juddoo nag ba xàmmee ci laa commencé may toppatoo sama yaay maa koy defal lépp ndaw si daal ni ko léegi sax lan moo tax utaloo ko mbindaan ak moom ni mu màggatee nii mu ni ko sama yaay daal moom dafa nekk koo xam ni du jàmmat kenn dara amul benn problème te it damay bañ di ko jëlal mbindaan mi di ko sonal te it mën na koo def loo xam ni du ko neex te bu boobaa man duma ko yëg ndax duma ko wax te moom feebar bi ko dal dafa nekk feebaru suukar maanaam moom daal dafa jabeet lii rekk daal moom laay bañ moo tax ma di ko toppatool sama bopp ba tey ndaw si di laaj waa ji ni ko xanaa amoo ay rakk yu jigéen waa ji daal ni ko déedéet awma benn rakk bu jigéen ndax bi ko feebaru xel bi dalee rek ci la ko borom këram ba fase te moo nekkoon sama baay moom sax dafa mujj génn àdduna ni ko man dey lu ma am sama yaay ji moo ko gënal moom laa gën a fonk ci lu ma mën di am ba ci sama doom yu ndaw yi nga xam ni maa leen jure sama bopp sax sama yaay ji laa gën a fonk ci ñoom ndaw si daal di mujj yéemu lool daal di koy jaaxal lool ndaw si daal di leen bindal ordonnance yi ba pare ñu daal di dem bi ñu demee nag mu daal di woo secrétaire am bi daal ni ko waxal ma malade yi nekk ci bitti ni leen ñu may ma damaa jàpp ba ci kanam ndax daal xolam daa fees lool mu daal di tëju ci biroom di xalaat di jooy metti muy xalaat waajee ni mu sonnee ci yaayam maanaam coono bi muy daj ci yaayam lool ak yaayam ni mu sonnee di daj ci moom ay coono yu méttee métti ak moom mii nga xam ni yaayam yàlla dimbali na ko mu am lu mën a liggéey di jaay ay fruits di ko fayal am njàngam jàppale ko ba mu agsi fii mu agsi mu yërëm waa ji lool ci jafe-jafe yi yaayam nekkee nii te waa ji muñ ko ànd ak moom di ko supporter rawatina moom mii nag nga xam ni yaayam moom dara jotu ko te mu góorgóorlu ba fayal ko am njàngam ba tey jii nii mu am liggéey nga xam ni deful dara lu dul ni ku néew doole bu ñëwee ci moom mu yabal ko ngir mu dimbali ko kese képp ku ñëw si moom bëgg a faju te amoo loo fajoo wala nga am ordonnance yoo xam ni mënoo koo jënd mu yabal ko ci moom ngir mu jàppale ko loolu rek ni sama yaay lii rek lay sàkku ci man waaye man saa su ne maa ngi ciy xuloo ak moom di ko ñaxtu loolu nag daal di koy metti lool ba mu ñibbee nag mu tàmbali di yeddi boppam ci ni naka nga mën a amee yaay ju mel nii ak ni mu ma dimbalee di ma jàngal lu baax di ma jàngal ngir may def te yàlla tax di jàppale néegu doole ji ba tey muy fàttaliku xaddis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ni ngërëmal yàlla day mu ngi ci ngërëmal ñaari waajur waaye merum yàlla itam mu ngi ci
bu la say ñaari waajur meree. loolu nag gën koo soññi saa yu demee ca kër ga di sàkku ngërëmal waajuram continuer di def lu baax ak di dimbali képp koo xam ni dafa néew doole comme ni ko waajuram bëggee woon di dimbali ñi feebar te amuñu fu ñu fajoo. kon mbokk yi nañu topp suñu ndigalal ñaari waajur te bàyyi seen ay tere. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.